Awa Ndiaye mbaa yéen a nga ca coowul suuf nag moo nar a taal suñu réew di Sénégal bés bi la journée ginnaaw li xewoon ca Sangalkam ak li xewoon ca Ndingler beneen coow ngi taaje ci réew mi te saawu kalaate du jur jàmm mukk ci réew mi déedéet yëglekaay bi ne ca mbaan coowul suuf dëgg ma fa jolli ca Palmarin ak ca Fimela wala li tamit mbaa jàmm la yëglekaay groupe immédiat bi yamu ca ndaxte nee na lu toll ci junni hectare ak juróom-ñaari téeméer moo nar a indi coow lu rëy diggante askanu mbaan ak benn société privée bu fa nekk ñu ne déet na waaye ca Syrie tamit askan wi coowul suuf dëgg fa jolli toll ci junni hectare te saawu kalaate daal du jur jàmm yëglekaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg njiitu réew mi Macky Sall fasal na tëleem de ginnaaw coowal suuf yi yëpp jolli ci Sénégal force bi ne jàmm tamit jeex na ca dagg xol fa ndax askan wi seen bopp ñoo ne marché dëgg nañu fas yéene amal wàcc mbedd bi yëngu-yëngal ngir yëglu ci kanamu njiitu réew mi Macky Sall ak banque mondiale ndaxte nee nañu ànduñu mag ci bëgg-bëgg gaay yi nga xam ne bëgg nañ sam fa projet rawatina waa Safru l'observateur ne ndox mi bali ci Ndakaaru capital bu Sénégal daal moo tere neeru askan wi loolu nekk beneen coono gu jolli seen kaw ginnaaw njëgu dund gu seer gi njëgu luyaas gu seer gi ñu ne déet na waaye ndox mu bon bi di ball saa su nekk ku wedd nag yëglekaay bi ne demal ca Médina wala ca Sicap bi ndax askan wa fa dëkkee noyee tunu xat gu neex am na sax ñoo xam ne nee nañu dootuñu togg tumuk seen kër ginnaaw ndox mu bon mi ak xet gu bon gu fay jolli ONAS nag jël na lépp xëpp ko waa Sonatel bés bi la journée njiitu réew mi Macky Sall waaw moom fan la jëm ndax day def ñetteelu mandat ci boobu réew Sénégal am boog day waajal plan B ginnaaw bëgg-bëggam jëm ci partam bi na léegi bëgg na lépp yëngu ñu ne déet na waaye ñu teg benn million ak xaaj ci carte de membre yu mu ne nag na jeex tàkk ci réew mi enquête ne pression bi nag ma ngay gën a monté jëm ci ñetteelu mandat bu jiitu réew mi Macky Sall ginnaaw bi mu ne du mën a waaw du mën a déet waxtu bi ne des na gindi dëgg askanu Sénégal ci lu jëm ci ñetteelu mandat bi ci Sénégal coowal mandat bi jeexagul de te bés bu nekk ay farandoom di gën di bëgg mu samp ñetteelu mandat ci boobu réew Sénégal vox bi ne njiitu réew mi Macky Sall samp na combat de jëm ci élection présidentielle yu 2024 les économies Macky Sall kay léegi noppi na ngir defaraat parti bi ba mu très bien la tur bi ne Macky Sall kay am na lu ko doy sëkk ginnaaw gën Aminata Touré gi ndaxte nee na di dëgg moo am diggante njiitu réew mi Macky Sall ak waa PDS ginnaaw loi d'amnistie jëm ci Karim Wade Ibn Abdoulaye Wade ak Khalifa Sall maire Ndakaaru ba woon suur soo ne waa PDS kay waxtu wi dañoo féewaloo dëgg ndax parti bi xaar ñaar la def ñi bëgg a des ci l'opposition bu Sénégal ña des nag bëgg retrouvailles famille libérale ak Macky Sall njiitu réew mi le quotidien ne Macky Sall kay léegi mayul dara Aminata Touré ndax dagg na lépp lu doxal seen diggante waaye yamu ca ndaxte farando Aminata Touré yi waxtu ñu ngi daj coono dëgg ak Macky Sall mi ndax jege ñaale mi sax moom premier ministre bu Sénégal woon coono dëgg la ni daj te lu ji njaak makee njaak force sobi ne Aminata Touré daal tàmm na lii force sobi ni jox kàddu gi Cheikh Omar Anne muy xëy di yàq lu mel ne xeme Aminata Touré ndaxte waa ji nee na Aminata Touré nag tàmm na li dugguleet muy def li ndax defoon na ko ci jamonoy âge ci atub 2012 Cheikh Omar Anne ni jëwri gu ñu dénk waa ñaa ngi mi ci Sénégal di Cheikh Omar Anne ci force sobi ni Aminata Touré nag yokkul dara ci parti bi li war dëgg mooy mu tegg na ma tànkam jébal mandat député ci Assemblée nationale bés bi la journée yi dal Pastef Ousmane Sonko nag tàmbali na tourné nemmeeku tour bi ci Sénégal waaye mbiri daal saf sàpp la def ginnaaw bu mu yegsee ca Joal laas ne nemmeeku tour bi kay ca Joal daanaka seddul ci njiital Pastef Ousmane Sonko ndaxte gars yi ay grenade lacrymogène lañ ko doon jóor looloo yàq tournée bi yëgle kaay bi ne en tout cas Ousmane Sonko nag yebbi ne dëggam ndaxte nee na gendarme yi bu leen neexee jàpp leen ma bu leen neexee duma leen ma waaye tournée bi moo sumba kenn mën daa ba ma dellu ci ginnaaw Déthié Fall ne lii lépp Macky la te li war dëgg nag mooy mu xam ne nekkul ci royaume te dakal doxalin gu ñaaw gi mu dëkkee ci Sénégal les économies nemmeeku tour bi kay gendarme yee ko tas ci Joal ak i grenade lacrymogène ndaxte nee nañu trouble à l'ordre public la ñuy bañ l'observateur ne mu waa Benno di waa grand parti ba ci waa Pastef ñoom ñëpp ñoo nga ca campagne ba jëm ci élection présidentielle yu 2024 yi waaye yëgle kaay bi nee na ginnaaw nag grenade lacrymogène yi ni ko jóor ci Joal moom Ousmane Sonko waaye Abass Fall beeg Bassirou Diomaye Faye bi nag yebbi ne dëggam jëm ci njiitu réew mi Macky Sall Sud Quotidien réseau des élus locaux de l'opposition bu Sénégal taxaw na ci samedi gi ñu génn te Ousmane Sonko moo ko jiite Barthélémy Dias bokk ci vice président yi moo Ousmane Sonko ne sama baat ci kaw ndax sunu kuréel gi ñëwul bu defante kenn ci réew mi du association des maires du Sénégal du état bu Sénégal laas ne jëwri gu ñu dégg wàllu njënd meeg njaay mi Abdou Karim Fofana moo xëy di dal ci kaw ñu dal Pastef direct news ne déet kay du moom kese ndaxte Mamadou Lamine Massaly moo xëy di yebbeeku ci kaw ñu dal Pastef Ousmane Sonko ndaxte waa ji nee na nan nga bëgg a tabaxee réew maanaam def lu yees ak i màgget ndaxte moom Mamadou Lamine Massaly nee na mën a sula comprendre mukk ay Diallo Diop Madiaye Mbodj Jacques Habib Sy ba ci Lassana Gani Sakho ñoom ñëpp riir wutali Pastef tëral yéene kaay ne Massaly kay nee na combat dëgg la sàpp jëm ci Ousmane Sonko ñu dal Pastef ndaxte nee na bëgg-bëggam dëgg nag mooy procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr taxaw ndaxte nee na coow li faw mu leer te procès bi yitte dëgg la ko def ngir mu taxaw ci Sénégal Massaly ne njiital Pastef kay nekku ci dara lu dul ci manipulation libération ne coowal benn milliard moo joolee diggante ministère développement communautaire ak DER lu toll ci benn milliard loo xam ne nee na ñu sobleeg pomme de terre leen ko jëndee waa lii tamit mbaa jàmm la li dul jàmm dëgg les écoles nee na moo xew ci ñetti mbaar ndax ay def ko du ñaaw def dëgg ñoo digg ca jumaa ja dajji ko sàcc fa ay kaamil ñetti ventilateur yóbbaale keesu jumaa ja lii alerte quotidienne Habib Niang nag ci gàmmu Njaasaan wi gars yi wane nañ ko ngir mu doon royukaay dëgg ci ndaw ñi yëgle kaay bi yamu ca ndaxte nee na Cheikh Amar itam am na lam dëgg ginnaaw mbay mi ñu sumb ca Xelkom ci teewaayu Aly Ngouille Ndiaye jëwri gu ñu dénk wàllu mbay mi ci Sénégal yëgle kaay bi ne Cheikh Amar kay defati na
na geneen jaloore ca Xelkom ndax ndam dëgg la fa am ginnaaw woote wi nga xam ne def nañ ko fa ñu bàkku jëm ci làmb yeeg suul làmb yëgle kaay bi ne Papa Sow nag ginnaaw juróom-ñeenti at yoo xam ne déggul wiiw fa mu am ndam dëgg ci kanamu Siteu ndax fa mu daan ko waaye nag loolu du seddu mukk buñ sukkandikoo ci Lamine Golo ndaxte nee na jàkkaarloo Papa Sow ak Siteu juróom benn fan ci weeru novembre gi du seddu mukk ndax Siteu du teg benn tànk arrière yëgle kaay bi ne jàkkaarloo Franc ak Forza taxaw na te 14 mai leen koy jongante beneen jàkkaarloo boo xam ne taxaw na ci Sénégal dox diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux yëgle kaay bi ne juróomi fan ci weeru février atum 2023 lañ koy taxawal Balla Gaye 2 ak ñeenteelu combat bi taxaw na muy diggam ak Eumeu Sène ñu jàpp ko 30 juillet gu ñu dëgmal enquête ne benn xale bu jigéen moo wasin ba noppi sànni doom ci mbalit mi waaye nag coow li yëgle kaay bi ne xale bu jigéen bi seet bu bees la te li war a jëfam gi moo ne jëkkëram du yees gi jurul doom ji mais da ngay seet